Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara VAR ki nga xam ne nii mooy Pape Djibril Fall ndax démb bi nga xamee ne nii convoqué nañ kii nga xam ne nii mooy Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall dafa génn ci kanamu journaliste yi di wax na ne nguur gi dafa bëgg a faagaagal ki nga xam ne nii mooy Bougane Gueye Dany ndax lan Bougane Gueye Dany créateur d'emploi la dafa yor télé di jël ay nit ñu koy liggéeyal. mais ñu nar leen tegal vidéo bi nga xam ne nii Pape Djibril Fall bi nga xamee ne nii mu ngi nekkoon ci plateau bi nga xam ne nii mooy jàkkaarloo ñu invité woon Bougane Gueye Dany mu koy poser question ci employé Bougane Gueye Dany yi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany dàqoon na leen ba yoon daan ko ndax lan dañoo bëggoon créer benn syndicat Bougane Gueye Dany daan leen. nar leen tegal tamit ki nga xam ne nii mooy Sonko Bambey muy Bougane Gueye Dany ci toppandoo bi nga xam ne nii mu ngi koy toppandoo kii di Sonko. ñu nar leen tegal benn vidéo bi nga xam ne nii dafay wane discours Sonko yi nga xam ne nii moom la doon tenir 2022 bi muy jàkkaarloo ki nga xam ne nii Macky Sall bi ko Macky Sall na def faagaagal ki nga xamee ne nii mooy Bougane Gueye Dany même discours yi nga xamee ne nii moom la premier ministre Ousmane Sonko doon wax moom la ñëw def copie collé di toppandoo ki nga xam ne nii mooy Ousmane Sonko ba ci sol bi mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo t'abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ndaw ñi seen yaakaar gën naa tas mais yow nan ngay xëyee Bougane Gueye Dany c'est un créateur d'emploi. Au-delà du processus, on doit être irréprochable. Te dañu gis Bougane Gueye Dany ça aussi je dois le dire mu jël ay xale parce que nee na moom dafay xeex chômage mu jël ay xale employé leen xëy dàq leen de façon arbitraire parce que tout simplement dañu bëggoon a créer syndicat xale yooyu yóbbu ko inspection du travail daan ko yóbbu ko tribunal daan ko. li gën a graaw et c'est une faute boo xamante ni pour man soo ko commettre tu ne dois même pas prétendre à une commune wala une région mooy mënuloo dàq ay nit de façon arbitraire et tu changes les contrats parce qu'ils avaient des CDI nga yóbbu leen niveau stage ne moom la ñu am ñu gagné la inspection du travail gagné la li nga xamante ni aujourd'hui mu yóbbu leen cassation ça aussi en tant que d'abord je suis très sensible et très touché parce que je suis un jeune comme eux je suis journaliste comme eux su ma ko waxul dafay nuru leneen. Donc mais sans corporatisme quoi. Non, du corporatisme. Oui. Je suis sur les faits. Oui. D'accord, il y a pas de souci. Malheureusement, quelqu'un comme Bougane Gueye Dany aussi, lui aussi je le mets systématiquement au box des accusés parce que référendum boobu bi ñu koy def aussi daf ci jàpp en fait avec son média nga xamante ni dem na ba ñaani bañ naa clip yi ñu ci defoon ak yëpp systématiquement dañ ko tere woon pour ñu jàllale ko foofu. Opposition à un moment donné foofu dafa meloon ni chasse gardée pouvoir bi la woon. Ça aussi il faut le constater et s'en désoler. Donc encore une fois c'est. Je suis désolé. C'est encore une fois. non bal ba mu pare. Ah non je suis désolé. bal ba mu pare. Allez-y. Donc loolu aussi daf nekk loo xam je me rappelle avec ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñaani bañ naa bi dem nañ ba clip bi ñoom ñu wax ne bañ nañ ne doon ko teg foofu yemuñu ci mais déjà moom ci boppam. Quelqu'un comme Amadou Ba dañ ko affecté woon une équipe de Sen TV boo xamante ni moom moo ko doon topp ci élection boobu pour dire tout simplement que jeu bi nga xamante ni ñoom dañu leen jël par rapport à leur propre jeu parce que à un moment donné c'est pas un débat de personne mais c'est une question d'acteur ci benn jeu boo xamante ni retour de bâton bi dafay am jamono bu nekk leneen li nga xamante ni bëgg naa ko wax par rapport à la au-delà du processus on doit bu rek lay def. góor da ngay ñeme li ngay def mais bukat la boo xam ne day làqatu ci gannaaw ay nit. Sonko je suis plus courageux que toi yow ragal nga mbaqat nga. dama ko wax ni bii pa bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. loolu laa koy wax jarul muy làqatu ci gannaaw ay magistrat il faut mu xam ni loolu dina taq ci moom. si Macky Sall veut me liquider
il devra pour une fois accepter de se salir les mains. Ousmane Sonko, quand tu veux éliminer un adversaire politique, il faut que tu t'armes de courage. Il faut que tu te salisses les mains. Ousmane Sonko, Au lieu de se cacher lâchement derrière ces barbouzes de la justice. Quand un président de la République instrumentalise la justice pour s'attaquer à son opposition, à Ousmane Sonko, qui veut utiliser la police et la gendarmerie, la justice en général, pour régler des problèmes politiques. Parce qu'il doit comprendre qu'il n'a affaire ni à un peureux, ni à un poltron. Parce que ñoom lu ñu def ak lu ñu réñoo ñu yëg ko. yow Ousmane Sonko heure boo réñoowee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ ki nga xam ne nii mooy yàgg baax di dernière chance Pape Djibril Fall kat yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko jamono ji nga xam ne nii mu ngi doon wax te yàlla rek tax jamono ji nga xam ne nii mu ngi fi nekkaloon askan bi sénégalais yi ñu ci bëri naw ko ba man mii nga xam ne nii maay wax ak yéen dama ko nawoon ndax lan dëgg gi nga xam ne nii doon na ko wax askan gi nga xam ne nii nekkaloon na ko fi mais gis ngeen yàgg baax tey jii nii lan la fi nekkee di wër di wax ay wax yoo xam ne nii dara du ci dëgg di wax ay wax yoo xam ne nii yow da nga koy déglu nga xam ne nii kii nii li muy wax dara du ci dëgg da ngay xam ne kii li muy wax nii gëmu ci dara mu ngi koy wax ndax lan bokk na ci coalition bi nga xam ne nii ñoom créé nañ ko ñoom Bougane Gueye Dany ñoom Anta Babacar Ngom ñi nga xam ne nii mooy njamu mbaam ñi nga xamee ne nii ñoo fi nekkoon te jariñoo askan bi liggéey lu ñu askan bi ñoom coalition boobu noonu ñu créé Pape Djibril Fall tey taxawaay boobu noonu la fi taxawee mais pas Pape Djibril Fall bi nga xam ne nii dafay wax te yàlla tax wala Pape Djibril Fall bi nga xam ne nii dafay wax ngir askan bi ndax ki nga xamee ne nii ñoom ñooy Pape Djibril Fall seen critique yi nga xam ne nii ñu ngi koy def moom ak Bougane Gueye Dany di Sonko Bambey comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi ñoom seen critique yëpp def ñu ko lu dul lan dañ ne woon Ousmane Sonko dafa xeexaloon ki nga xam ne nii mooy Macky Sall ñoom nag léegi nañ commencé di attaquer ki nga xam ne nii mooy gouvernement bi fi nekk ngir lan sénégalais yi mun leen bàyyi xel sénégalais yi mun leen may nopp ndax lan dañu naan ñii nii ñoo fi diggee woon lii ñoo fi diggee woon laa defuñu ko ci ñi nga xam ne nii 6 mois kese lañ fi def ñoom bu nekkoon dañuy nekk di critiquer gouvernement bi nga xam ne nii moo fi nekk ñu teg ko ci ay failles yi nga xam ne nii gouvernement bi def na ko wala ay li nga xamee ne nii gouvernement bi waroon na ko def te defu ko même ci 6 mois yow ku nekk xam ne ne ab réew kenn mënu ko changer ci 6 mois mais ñoom ñi nga xamee ne nii noonu lañ nar a opposé woo opposition bi nga xam ne nii amul benn argument la opposition bi nga xam ne nii xamul fu muy teg tànkam lenn la fi nekkee mooy lan di critique di wax ay waxu dof ba nar a dugal seen bopp nag liberté d'expression nag mayu la ngay nekk di ñàkk teggin ay nit yi nga xam ne nii dañoo am soxna am ay njaboot am ñi nga xamee ne nii dañoo topp seen ginnaaw bëgg leen sopp leen Bougane Gueye Dany yow yaa wax ba dugal sa bopp réew bi nag am na justice dina def yoonam ndax ki nga xamee ne nii mooy Sonko mi nga jàpp di ko wax lu mel ni xeme Sonko mi nga xam ne jàpp nga ko yow sa discours yëpp ci Ousmane Sonko lay tàmbalee jeexee ci Ousmane Sonko. yow Bougane Gueye Dany sa discours yëpp ci Ousmane Sonko lay tàmbalee jeex ci Ousmane Sonko waxoo fi dara li nga xamee nii sénégalais mën nañ ko fi dégg yow da nga ñëw uniquement pour di critiquer ki nga xam ne nii Ousmane Sonko mel na ne ñun Ousmane Sonko lañ fal mel na ne Ousmane Sonko moo nekk ci boppu nguur gi. yow Ousmane Sonko defu la waxu la yéen da ngeen doon ay nit yi nga xam ne nii nag da ngeen perte seen xeetu politique bi nga xam ne nii moom ngeen bëgg imposer sénégalais yi ñun sénégalais yi duñ leen déglu ñun gouvernement bi lañ fi teg président Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko ngir lan ñu defar suñu réew te ñun xam nañ ne benn mandat bi nga xam ne nii moom lañ fa président de la république Bassirou Diomaye Faye muy mandat de 5 ans ci biir 5 ans yooyu sax dafa tuuti pour changer Sénégal yéen nag 6 mois ngeen bëgg fi génn di critiquer te critiquer yi ngeen di critiquer tegoo leen ko ci dara sama gars yi nañ leen focus élection législative yi nga xam ne nii mu ngi ñëw nañ leen ko waajal bu baax a baax ñu bañ a topp ci ñi nga xamee ne nii seen bopp yi dara nekku ci li ñuy wax gëmuñu ko seeni wax yi démb ak seeni wax yi tey boo leen boolee dara du ci dëgg ki nga xamee ne nii mooy Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko lay toppandoo mais Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye du ñu Macky Sall ndax Macky Sall daf fi nekkoon di noot sénégalais yi Macky Sall da nga doon def benn emoji ci sa page Facebook sax wala ci sa Instagram ñu fekk la fi nga nekk jàpp la tey jii nii képp ki nga xamee ne nii jàpp nañ ko fii nii ci nguur président Bassirou Diomaye Faye yaa fi wax lu ñu la jàppee
te bu ñu demee ba ci biir di nga tëdd li nga war a tëdd wala bu ñu la àttee nga andi ay preuve ñu bàyyi la nga dem réew bi am na justice dafa tëddee njaaxaanaay ñëpp la fi nekkal sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen wax nañu focus ci élection législative yi nga xam ne nii moo ngi ñëw ñu jéem a am majorité 100% liggéey bi nga xamee ne nii moom le président de la république Bassirou Diomaye Faye ànd ak ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement am liggéey bi nga xamee ne nii bëgg nañ ko def budget yi nga xam ne nii bëgg nañ ko voter projet de loi yi nga xam ne nii bëgg nañ ko fi teg ñu mun ko def sans problème di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.